asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak juróom ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ja rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ci yeggale ab sëy deesu ci tukki ñaanu bis bi yow yàlla nag ma soril jikko yi ñu sib yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaayi wal amaali wal adawa allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaayi wal amaali wal adawa xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax day fay ñaawteef niki ndox di fayee sawara xaddis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-sadaqatu tutfi'u al-xati'ata kama yutfi'u al-maa'u an-naar rawaahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 5h57 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar tisba 13h21 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn timis 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 19h50 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina la fenk 7h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar di so 18h35 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin